nani who I do not make me cry. Singing nani what? Singing nani who I. soo jàngal ba am diplôme doo am métier ndax lañ lay jàngal c'est des métiers généralistes chaque at moo am ay étudiants yu génn université du ñu am fu ñu leen dugal président Macky Sall ci expérience am moo xam ne pour former les gens il faut nga am 3 niveaux d'intervention ñi génn ba pare amuñu métier faw ñu am nañu def ak ñoom mooy ki nga xam ne moo yor càq-càqam mooy ki nga xam ne moo yor salon de coiffure mooy ki nga xam ne moo yor atelier tailleur di góorgóorlu jàng na di góorgóorlu ca la mu nekk il faut nga rof ko loxo moo tax mu créer la DER pour jigéen ñi ak ndaw ñi créer 3FPT pour ñi nga xam ne ñi ngi ci marché de l'emploi te seen métier matul ñu fexe nu ñu leen former d'ici quelques années d'ici quelques mois dans quasiment tous les départements du Sénégal di ngeen fa am des centres de formation professionnelle loolu mooy li nga xam ne moom le président Macky Sall mu def ci li nga xam ne moo jëm sur la jeunesse. des na yeneen i mesures mais dañu nekk ci contexte boo xam ne dafa bëri ay saa yu yàq xel bu ko gëmal nit ñi ne la révolution bii libéré bu mu jaam yi ci réew mi feneen lay jógee ci violence dans le discours feneen lay jógee ci li nga xam ne mooy xastante la feneen lay jógee ci li nga xam ne mooy xiiroo ak créer xaajale ci suñu biir ñun sénégalais yi duñu ko nangu wax nga dëgg président Macky Sall li mu gëm mooy libérer askan li mu gëm mooy liggéey créer les conditions ba nga xam ne jëf wax du ko ëpp njëriñ mukk ci réew mi moo tax nag nous appelons nos compatriotes sénégalais à être vigilants ñu ngi woo sénégalais yi surtout à Dakar ñu vigilant ci les vendeurs d'illusions ñu demee ni on peut les nommer Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko ils n'ont pas de projet pour le pays coow kese lañ yor li fi wax tey wax la joo xam ne ay projet économique la yuy transformer réew mi réew nag kenn du ko tabax ci ñetti fan kenn du ko tabax ci juróomi at réew da nga ci am ambition am ci pas-pas am ci yéene loolu moo koy tabax moo tax la jeunesse de Dakar nous vous appelons à la vigilance nous vous appelons à être attentifs et à croire à ce pays gëm réew mi gëm na réew dañ koy tabax kenn du ko xaajaloo kenn du ko tasaaroo kenn du ko reyante Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko ci sànni ci kaddu di leen encourager di leen féliciter ci initiative bi ngeen jël bu leen kenn gëmloo ne am réew ci xaajaloo ak xeex ak reyante suñu biir ci lañ koy defare am na lu fi xew fan yu wees ñu bëgg ñu xaajale ci diggante askan ñun ñëpp ay mankaañ leen ñun ñëpp nous sommes du peuple mankaañ kenn mënuñoo xaajale ci suñu diggante benn objectif lañ am mooy tabax réew mi président de la république wane na yoon bi mooy le Benno Bokk Yaakaar mooy le plan Sénégal émergent mooy la jeunesse de Dakar et la jeunesse du Sénégal. mooy féewale Sénégalais yi te lépp liñ ci jublu mooy nguur kese li ñuy ñaan Sénégal ñoom mooy élection yi di ñëw Sénégal am cohabitation képp ku bëgg
sa réew képp koo bëgg sa réew waroon nangu cohabitation am fi ndaxte ci histoire nit ñu jàngal dëkk yi nga xamante ne dafa am cohabitation dëkk yooyu gouvernement bi liggéeyu koom-koom bi doxul boo seetloo France diggante 86 ba 88 réew mi doxul boo seetlee 97 ba 2002 réew mi doxul ndax lan dañoo fal ab président ci biir mandat am ñu dem utal ko wujju tegal ko koo xamante ne bu ñuy dem sommet ñoom ñaar ñooy ànd di lagar-lagar yi duñu wax lu kenn xam bu kii waxee jaar bi keneen jaar fële bu kii ne kilo gerte lii la ko béykat yi jaayee kii ne ko man nanguwuma ko kon ñun dañu war a am fulla président Macky Sall bi mu jëlee Sénégal boobu ba léegi andi autoroute yi andi courant bu doy mbéy mi yokku tey barki dem rek maa ngi ciy waxtaan ak nit nee naa ko boo ñëwee PSE da ngay yéemu ndaxte boo xoolee chiffres yi réew moo xam ne Sénégal ci fukki at liñ daan béy ci gerte dañ ko ful ñeenti yoon liñ daan béy ci pepp moo xam mboq la moo xam dugub la moo xam sorgho la dañ ko ful ba muy ñaari yoon 2 millions de tonnes lañ doon def léegi ñu ngi ci 3 millions 600 mille tonnes liñ daan béy ci pomme de terre dañ ko ful 10 fois boo demee tey ci courant lañ amoon ci courant ba 2011 2012 ñuy def émetteur électricité tey dañ ko yokk ba muy ñetti yoon 500 mégawatts lañ nekkoon tey ñu ngi 1500 mégawatts autorité yi kenn du leen ko wax train yi kenn du leen ko wax ndox mi kenn du leen ko wax waa loolu ñun dox nañ wala ñàkk nañ xel ba nit ñi di dox suñu maayin ba ñu jël ay cuune yoo xam ne dañu am problème ak justice ñoom liñ bëgg mooy ñu jox leen assemblée nationale bi ñu dem voté ay loi d'amnistie pour régler seen i problème rek ñun ndax loolu dinañ ko nangu li ma bëgg mooy ñu ànd ak suñu xel ñun ay boy town lañu ñun kenn duñu nax nañu ànd ak suñu xel ànd ak suñu xalaat jàppale président Macky Sall mu am majorité liggéey bi continuer maa ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf. Siginani nani who I say, Siginani who I do not make me cry. Siginani what? Siginani nani who I